أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا الحصار عطلت وإذا الوحوش حصرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت ولا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا أسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رحيه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين صدق الله العظيم. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wa nafaxana allahu bi barakaatihi di ñaan yàlla alxalifatul aam li tariqatil muridiya Cheikh Mouhamadinil Muntaxa ayyadahu llahu wa nasara wa afisha wara ak njabalu Sëriñ Tuuba gépp di yeesal ab nuyoo ak ab ziyaara ci Sëriñ Mouhamadou Kiimaan Mbàkke ibnu Cheikh Abdullahi Mbàkke borom dër bi ibnu Cheikhul Xadim moom mi nga xam ne mooy jëwrini mbooloo mii di Adaa'iqul Fadaa'il di mbooloo moo xam ne Sëriñ Saalihu Mbàkke moo leen joxoon turwoo yi di Adaa'iqul Fadaa'il
nga xam ne turu xasida la woo xam ne Serigne Touba moo ko tudde ak xasidaam gum binde woon ci géej gi ci tukki bi muy adaayiq ñu mën koo firee ay jardin adaayiq ay jardin lay firi al fadail ay jardin yoo xam ne dañoo lamboo ay ngëneel ci firum zaahir waaye lépp rek mu def ko ci ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy xayrul wasail mooy ngën ji kerkeraan mooy yéegukaay mooy képp ku nam ma jëm ci yàlla te jaare woo ko ci sallallahu alayhi wa sallam doo àgg ci yàlla te boo àggee yàlla du la nangul sab liggéey mooy xayrul wasail mooy ngën ji kerkeraan daayira boobu nag day mel ni bis bi ñuy taxawal tey ñu tàmbali woon ko ci 2008 wax naa ko léegi ci tàmbali yi bis la boo xam ne ba mu tàmbalee ba léegi mësee su ko famb lu dul benn yoon te benn yoon boobu bis bu dul bisu màggal Tuubaa nañ laa famb muy jamono yi fi xewoon ni ñuy wax coronavirus kon bis boobu képp lañ ko famboon te loola jamono la woon kon ren mooy fukkeelu yoon ak juróom benn ci ren ci 2024 ñu neen yàlla mu nangu li weesu ak lii ñu nekk tey liggéey boobu yi nag day mel ni saa suñu tollee fii ci waxtu wi ci bis bi daañu toogaat ci kanamu sëriñ bi gaaralaat ko liggéey bi yeesalaat ko liggéey bi fañ ca toll ak fa ñu bëgg a jëm at mu nekk day mel ni nag liggéey la boo xam ne seen itte ak seen yéene weesuwul liggéeyal Serigne Touba ci lan a taalim wa tarbiya mooy jàngale ak yar ndax danoo nekk ci dëkk boo xam ne fii la Serigne bi feeñee jamono ci atum 1852 wala 1853 ama shara 1270 wala 1271 di dëkk boo ci hijra di dëkk boo xam ne taarixam mënta dara gënu ci rëy fii la sëriñ bi feeñee jamono kon bu ñu suñ borom subhanahu wa taala jagleel ñu am tawféexi juddoo fi yaroo fi màgge fi nekk fi di fi liggéeyal sëriñ bi loolu tawféex la nga xam ne sëriñ bii toog di sëriñ Modou Kimane yëkkati na ci kàddoom xamal ñu ne wéttalikoo leen ak wéttalikoo xasida moom a tax a dëkk Mbàkke kon loolu lu am solo la loo xam ne ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax liggéey bi nag day mel ni alxuraan dafa wax ne wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula na ngeen di matal kóllëre ndax kóllëre dafa bokk ci li ñuy wax mas'uliyaat maanaam li ñuy wax responsabilité lu ñuy laaj la ëllëg kóllëre googu nag muy dox ci diggante nit ki hayyan aw maytan moo xam daf day dund moo xam dafa faatu mu mel ni day am ay bokki taalibe yoo xam ne dañuy nekk ci biir liggéey bi sukóoran wa inaasa ay góor ak ay jigéen suñ borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy faalun lima yurid lu ko neex mu dogal ko ci ab jaamam saa su ko neexee mu jël ci kenn ndax allazi xalaqal mawta wal xayaat day mel ni loolu yi la njëkk a bind ci dund muy dee mu mel ni nag saa suñ ci àggee day faral di am waaye saa su amee nag duñ lañ mukk di fàttaliku jëmm yooyu yi ci ñaanal leen ci fàttaliku leen mu mel ni at yi weesu ñaanaloon nañ fi ay bokki taalibe ku ci mel ni sëriñ Sam Silla sëriñ Mor Sinilo soxna Awa soxna Njóoba Ñang soxna Ami Touré ak sëriñ Xaadim Diop Mbàkke Xewar waaye nag biñ doxee ba jëmmi jamono suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi dogal nga xam ne amut xol amut lu muy yëg te dara dérangé wu ko moo tax muy fekk doom mu jël ko ci ndeyam di fekk baay mu jël ko ci doomam di fekk borom kër mu jël ko ci soxnaam di fekk soxna mu jël ko ci borom kër di fekk xarit mu jël ko ci xaritam ngir amut xol amut lenn lu koy dérangé moo tax lu ko soob rek lay def te mooy faalun lima yurid te itam kenn ku nekk moo la bind te ba mu lay bind tàgguwut kenn waaye itam bu lay jël du tàgg kenn dañuy wax ne borom daaru muxti daana def ku ñëw ne ko diw am na gone mu ne alhamdulillahi rabbil alamin bu ñee ko diw faatu na mu ne alhamdulillahi rabbil alamin wax nañ ne benn bés rek la mas a wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun
muy biñ ne ko Serigne Massamba Mbacké génn na àddina ndax dafa rëyoon ci moom lool. kon day mel ni borom boobu yi bi ñu doxee ba jëmmi jamono ñu àndoon ak mel ni mbokk taalibe moo xam ne ku yaatu dënd la woon, ku jàmbaare la woon, ku bëggoon Serigne Touba la, ku amoon tawféex la, ku jaxasoo woon ak ñépp la, moo xam nitu àddina la wala ku ñuy woowee ab sëriñ la wala ku ñuy woowee xale la ba mag la, góor la ba jigéen la, amutoon xaj ji amutoon seen. kenn ku ne mën nga koo yendal ci bërëb fanaanal ko fa ngir sa yittey bopp ak sa soxlay bopp. jëmm jooju alalam yitteem daw ko kenn amutoon kenn frontière ak kenn. kooku mooy Serigne Daouda Dieye nekkoon ci liggéey bi ànd ko ak ñun nëga ni si daaw fii Serigne Cheikh Diop toog moo fi toogoon doon def benn discours boo xam ne mi ngi jëmoon ci njiit nu mu war a mel. discours bu amoon solo lool rafetoon lool ñëpp seen xol sedd ci waaye itam de Serigne bi di wax ay kàddoom moom moo ko doon jottalil ay kàddoom mu mel ni kon bi ñu doxee ba jëmmi jamono nag mu wàcc liggéey mbooloo mi ne bis bii buñ ci àggee ndax commission communication bi nga xam ne Serigne Moustapha Thiam mii sama wet moo ko jiite woon moom yi moo ko jiite woon. lim amoon moo xam oto la moo xam jot la moo xam xaalisam la moo xam lu mën a doon amu ci woon lu muy nëbbu ak lu muy denc rawatina ak bëggam ci Cheikh Sidi El Mokhtar al Maarouf di borom gaawaan bëggoon ko lool nga xam ne fu mu masaa nekk ab jàngkat bu mu mën di jàng bu tuddee Sëñ Gaawaan rek lu mu yor da koy joxe. ak woon na sax ba ci bu joxee ba amatul lu mu joxe day jël téléphone lam na ci xaalis mu di doon ko wéef ngir Sëñ Gaawaan. jigéen nañu xombal ci bisub xasiida ñu dem ba ci yoon wi ñu ne paas bi manqué na ku koy mottali ngir Sëñ Gaawaan moo génne poosam daal di koy mottali. jànkati xasiida yi daaw génne na ab lim ne lii maa ko jaayante ngir addee joo xam ne dañ koy jox jànkati xasiida yi. duñ ci guddal ndax xamoon naa ko lool te miinoon naa ko lool ndax sama ndey ak ndeyam la woon sama baay ak baayam ñoo màggandoo ñoo juddoondoo ñoo yorandoo ñoo defandoo lépp kon xam naa ko lool. kon nag waa daayira Adaayixul Fadaayil ñoo ko doon rendre hommage di ko delloo njukkal di ko ñaanal yàlla jéggal ko te yërëm ko te xare ko aljana muy Serigne Daouda Dieye. kon day mel ni bokk yi waroon nañ teew nañ fi waaye xam naa diis na ci ñoom lool. kon kenn ci ñi nga xam ne sunu xarit la woon muy alxaaji Gumbale la ñuy woo mu ñëw jël nataal bi nga xam dañ ko koo defal di ko ñaanal yàlla jéggal ko te yërëm ko te xare ko aljanna. kon solo la yàlla itam daañu jox Serigne Cheikh Diop Ndiobène mu defal ñu waxtaanu gàtt waxtaan woowu nag mi ngi jëm ci ak murit man huwa murit kan mooy murit wala maa xëye murit lan lan mooy murit ndax dañoo xool fi jamono toll ñu bari seeni xaqiida dafa woyof lool ci diggante ñi ñuy wooyee ay kilifa ba ñi ñuy wooyee seeni kilifay diine nga xam ne àgg na ci fi jamono toll man ngay wuyoo woo murit waaye léeg-léeg nga woyof lool ci doxin sa diggante ak sa kilifa yooyu. kon lan mooy ak murit ak nu ab murit lu war a mel loolu lañ waxoon Serigne Cheikh Diop Ndiobène mu andil ñu ci ay laaya biir. di sant ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ziar itam ñu bokk liggéey bi ndax liggéey bi du liggéey benn fan wala ñaari fan saa bu ñu jàppee bis bi daanaka bu dee ñaari weer wala ñetti weer yëpp dañ koy dox duñ dallu ba weer wi jeex ba bis bi bu ne suba léegi lañuy ginnaaw suba léegi mën a dallu maanaam bu ñu defee bis ba si ginnaaw suba la ñuy dallu ñun saa bu ñu jàppee bis bi tàmbali nañoo dox ñi ko àndal nag maanaam ñu ngi leen di sant bu baax ci liggéey bi ndax coono bu ne la ñuy jànkonteel ndax ngir bëgg liggéey bi jàpp fu ne la ñuy dem ngir kenn ku ne Mbàkke bëggul mu bañ ne yëguma bis bi ndax bisu Mbàkke la kon ñoom ñoo ko bokkal ñu ngi leen di sant bu baax ci liggéey mi commission yëpp ndax wax dëgg yàlla bu dee Mouhamed Thiam dong du dox waaye bu mbir mi melee nii ñu ko seqal la kon ñu ko seqal ñoo ko jàppal fu ne ba mel ni bu ñu tudd Mouhamed te Mouhamed doon sa leen kon loolu ñu ngi koy seere sëñ bi am ñim ma booleel wax dëgg yàlla maam seetaan ma ñu ngi jàpp liggéey bi chaque jour
lépp lu koy jagal wala lu koy jëmale kanam ñu ngi koy def te lépp ngi jëm Sëñ Tuubaa ji kon nag maa ngi koy seede sëñ bu baax si ñooñu muy góor di jigéen ndax ñi ñuy doxee noonu la jigéen ñi doxee muy Asu Mbàkke soxna Asu Mbàkke mi ko jiite noonu lay ànd ak ay mbokki soxnaam moom itam di wër fu ne fu mu war a yëgle liggéey bi ak fu mu war a lu mu si war a def noonu la koy ànd ak mbokki soxnaam ñu koy góor ñi defee kon ñoom itam ñoom ñëpp daal ñu ngi lay seedal ne liggéey bi bu taaroo baa mu mel nii ñoom la waaye du Mouhamed du moom Mouhamed donc ndax bu doon moom donc du jàpp kon nag maa ngi lay seedal sëñ bi ñooñu nga ñaanal leen liggéey bi ndax am nañ yéene kenn ku ne yàlla defal leen du ay milliardaire ndax kenn ko am nga yéene boo xam ne boo yoroon ay milliards bis bi doo kenn du ko def yaa def lépp yéen jóg ñoo am nañ kon ñu ngi lay sàkku nga ñaanal leen ko yàlla defal leen ko du fan ak wér ba ñu yéene liggéey Sëñ Tuubaa may leen ko barka sëy kon daal sant nañ ñëpp di sant mbooleem ku fi teew ñu ngi lay sant di sant sëñ Modou mii ñu bokkal liggéey bi ndax day suñ jëwriñ ju mat jëwriñ wax dëgg yàlla liggéey bi maanaam bu ne baatin moo nu ko téel saari téel yëpp moo nu ko téel ndax maam liggéey fu mu toll ginnaaw yàlla sëriñ bi billaahi mooy suñ kees laa si liggéey bi xam nañ ko bu wér ndax wax dëgg yàlla maam lu si xew moo ngi ñu koy wax lu si mën a am dañu ko teg dañu ko wax kon kooku mi ñuy bàyyi xel kon liggéey bi fi mu ko toll moom xam na ko liggéey bi suñu toile bëgg kon ñun xam nañ ñim jàppe liggéey bi kon nañ ko ñëpp xam te ñaanal ko mu gudd fan te wér te xam ne gudd fanam njariñ la si ñun wax dëgg yàlla liggéey bi ñu ko tegee si loxoom ba léegi ñun ñëpp a yëg ne liggéey bi daa yokk daa dox fu nekkoon fii nekk nañ sa kaw ngir jëmmam ji ndax suñu sag la dañuy sagal saa su ne si lu ne bis bi da ngay jàpp ñu ne te lépp mooma kon nag ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaan gudd fan ak wér di ko seedal mbokkam yii waaw di ko seedal mbokkam yii mbokkal Sëñ Tuubaa xam ne daal ku ñu dimbale ku ñu teeta la ndax maam këram gi nu neex lañ fay def kër gi nu neex lañ fay def bu ñuy répété ñu réunion xuloo lu ne lañ fay def waaye doo dégg mu génn na nangam répétition bërki jëm bi ñu fa def maam nga ma journée lañ ko def añ ban ko bañ toggee daa togg ay añam maam nu ngu nu def dara nangu nu def ko ci këram gi lu dul nan jàng xës daal muy dégg yaa waaye luy wàllum lekk ak naa wala luy génne si poos moom moo koy def kon nag kooku xam nañ cër bi mu am si ñun kon nag ñu ngi koy ñaan ñëpp ñaanal mu gudd fan ak wér ak mbokkam yi mu àndal yàlla dafa ko tawfeex dafa gudd fan ak wér liggéey Sëñ Tuubaa bi yàlla may ko si ndam dama ànd ko ñun nag barke xës di Sëñ Tuubaa yi kon sant nañ ñëpp ziar nañ ñëpp waaw jàngat xës yi tamit ñi ma ko waxee woon maa ngi koy yees laa si moom kër Sëñ Tuubaa la ko def na ma waxee woon maa ngi koy yees laa képp koo xam ne kuréel nga si ne si Mbàkke bëgg na nga ñëw yëngu sa këram gee jafa feeñ si yéen kër Sëñ Tuubaa la moom xës da lii dun moom la bëgg képp ku yëngu waaye ngay jàngkatub xës rek bëgg na nga ñëw këram gee jàng fa mu dégg la kon na ñu ngi koy seedal mu yëpp ku ko man te bëgg a dem boo jokkoo ak ñun boo wooye dañ la fa yëpp nga jàngal ko xës da mu ñaanal la waaw kon nag nañ ko bàyyi xel di ñaan daal yàlla defal tawfiix defal gudd fan kon li gi ñu ànd ak moom daal yàlla ñu Sëñ Tuubaa téel ba yow laa yanfahu fihi ila diinil yawmil aaxir iyyaka na'budu ay laka na'budu wa iyyaka nasta'in ay natlubu minka al-hawn ihdina siraatal mustaqim tariqatul ilmi wal hudaa la tariqatul jahli wal hawa siraatal lazina an'amta alayhim awfina maha bi kamalil iman kamalil anbiyahi wa awliyahi ghayril maghdubi alayhim kulli yaudin wala nasara wala daalin hum adalluhum la anta hidaya wa tariq wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa nabiyina wa mawlana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu maa ngi dogal ngant ci sama jëmm ju xeebu ji jëmm ko ci mbooloo mu tedd mi di andi kàddu yu nuyoo ak ziar yu bàyyi ko ci Serigne Malick Serigne Omar jaar ci Serigne Khalifa mu yor kàddoom ak njabootu Serigne Omar Diop gépp teg ko ci loxal sama maam sama sëriñ muy Cheikh Mamadou Kéemaan Mbàkke bu ma waxee sama maam nag aaday wolof dafay baaxoo nit bu dee wóllëre ak wóllërenteem seeni doom baay lañ leen di wax seeni baay lañ leen di wax te Serigne Assane ak sëñ Abdou amoon kóllëre goo xam ne doomi Serigne Touba yi ni jàppe woon Serigne Assane muy doomi baay ndax li sëñ Touba ne woon maa jur sëñ Assane waaye da caa boole woon nag doon kóllëreem ba ne ko woon dama bëgg nga doxale
nit sama digg ak yow ngir bu ma la soxlaa baa boo ma soxlaa mu jël Serigne Cheikh Jéeki doxale ko ci digganteem ak moom kon bu ma nee sama maam yell na bu ma nee sama sëriñ mooy sëñ Touba yal na ko fi yàlla yàggal lool fii ci Mbàkke Bawol di siyaare mbooleem ñi fi teew ñëpp di siyaare Mouhamed Thiam ak waa daayira Hadaa'iful Fadaa'il di siyaare wëlëre yi fi nekk bi ñuy ñëw sëriñ bi boole na noog ay doomam ngir nu teew fi wetti li sëriñ bi ci jataay bi wuy si ko ci woote bi nga xam ne ndaw ñaa ngi ko koy wooteel muy sëriñ Touba ak sëriñ Abdou Khoudous ak sëriñ Makhtar ak sëriñ Cheikh Omar moom sëriñ Makhtar nuyoo bi ak ziar bi Mbàkke ñi ngi ñaan nga tegal na ko ci loxol Cheikh Mouhamadinil Muntaxa mu yàgg fi lool te wér ahlu maaram gépp toog gii nu toog denda yow di wax yarewun nu ko waaye ñi ngi koy tuub xañ na ngànt la ndax sëñ Asan da daan wax ne fu ngeen fekk ahlu Mbàkke jox leen ko lu ngeen am te ñaan loo kon ñu ngi jéggulu bu baax a baax Mbàkke di jaare seexi sëñ Tuubaa yépp rawatina sëriñ Modou Mbenn bi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall ñun nag duñ ay waxtaankat waaye damay wax ne buñ jëlee sëtub sëriñ Omar indi ko ci ëttub maam Cheikh Ibrahima Fall dañ ko yéene lu baax sama ñaari maam lañ ngir maam Cheikh Ibrahima ak sëñ Omar seen kóllëre ndax Daaru Salaam gii bañ koy liggéey Cheikh Ibrahima Fall moo doon gaskan ya Cheikh Omar Diop moo wuti woon xer ya keroog Cheikh Omar juróom fukki xer la gor attanu ko mu dogu ne bu sëñ Tuubaa mi tarbiya doomu aadama yi bu dee moo ko tarbiya xer yi dana wuti sëñ Bamba ba dana tarbiya daal di goraat yeneen juróom fukk muy téeméer bi mu ne bisimilah barke sëñ Bamba ba ne ko sëq say wi daa mel ne daa yëkkati ko tege ci bopp bi wax na ne bi mu ñëwee ne jëy say wi Cheikh Ibrahima ne jëy gopp bi sëñ Bamba ak nam rëddee kees yi bu dugalee kan dugal xer muy téeméeri kan téeméeri xer te waxul woon kenn defal ma nangam wax nañ ne keroog sëñ Tuubaa nee na cëy sama ñaar ñi li tax ma ne sama maam Cheikh Ibrahima Fall mook sëñ Omar ci àll bi di liggéeyal sëriñ Tuubaa ba bis ca taatu guy ga Cheikh Omar Diop for bët nes kiis mu ne Cheikh Ibra suñ borom wan na ma la nga yiif lu baree Cheikh Ibra ne ko ah yow de xutbu nga loo wax yàllaa ko wax waaye lii de bu amee dana ma bett koo xam ne lu mu am joxe nu muy yilife dana ma jaaxal waaye bis bu amee dinaa la jox addiya ngir sëñ Touba sëriñ Mahfouz moom sëñ Abdou moom sëñ Omar nettali na ma ne Cheikh Moustapha Fall nee na ko keroog bi sëriñ Omar di siyaare si Cheikh Ibra ngir feddali kóllëre gi fekk mbooloo mi bari lool bi Cheikh Ibra yégee sëñ Omar daf ne ko nañ ma ko wut tegal ci barab dajale caabi magasin yeeg caabi kër yi def ko ci këll ñëwul teg ko ne ko lala suñu borom moo doon ci man am na kon la ma la diggoon ngir sëñ Touba dinaa la ko jox nee na Cheikh Moustapha nee na ko fas wu xonq woo xam ne kanam nga dafa pell tànkee jip moom la Cheikh Ibrahima Fall joxoon sëñ Omar ngir jëmi sëñ Touba kon bu ma nee toog ci ëttub sama maam Cheikh Ibra dégg ngeen maa yéene jàmm baat bii nga xam ne nag moom la commission culturelle bi wax ne nan ci jéem leeral ci kon damay jël samay waxi ñaari maam yooyu muy waxi maam Cheikh Ibrahima Fall ak waxi maam Cheikh Omar Diop danoo tënk jamono ndax ak murit mooy taalibe bi jébbul ak murit nag baat bu yàgg ci sufiyanke yi la mënees na ko saraa it ci nit ku ne ak la bëgg ndax ci nam àdduna sax day dox dem wuti àdduna ci nam mu jigéen sax ñu baal ma ci kàddu bi day mel nam war a mel ngir wuti ko ci nam ma alal day xëy dem wuti alal waaye dafa am nu sëñ Touba bëgg nu namm loola loolu sëñ Omar wax na ko ci biir waaye maam Cheikh Ibrahima Fall sama maam dafa wax ne ab taalibe mooy ci namm li feeg mi ngi defe ne am na taalibe boobu la ko ñàkk léegi nag li waral coow li mooy nit ñi dañoo xàmmewul ci ne man ab murit laa ak ci doon ab murit taxaw ne man ab murit laa ak doonu murit ñaar yu bokkul la am murit moom du deng sëriñ bi mukk ki ne am murit laa nag bu ko neexee ndax sëñ Tuubaa tere woon na lu ca téere ba lay la ak yàlla te ak lan la jaaduwut ci benn murit bu ne am murit nga sëriñ bi wax nga naan aka neexoon sëriñ bi wala yelantoon ak sëriñ bi wala bu doon sëriñ bi wala bu ma doon sëriñ bi kon kii def loolu nan xool ba xam moom murit la wala dafa wax ne man murit laa
Sëriñ Tuubaa nag bindaloon nu murit saadix bi ndax sëñ Abdou Lahad dafa waxoon ne sëñ Tuubaa dong mooy am murit koo xam ne ku nekk ci moom ñu naan la am murit ku nekkul ci moom kenn sëñu lu ko wax kon sëñ Tuubaa dong ngay murit kon góor yàlla yi baat bi ñu daw njëkkante ji ko ci suñu borom te di ko jaarale ci sëñ Tuubaa muy murit saadix sëñ Tuubaa moo wax kim doon melokaan yi mu yor la muy rëy nag ki dajale melokaan yii buñ ko xañ buñ ko xatal sëñ Tuubaa xatul lam bat ba di rëy sëriñ Tuubaa mi koy joxe di ko seedeel nit ñi moo ne nii lay mel kon nag day mel ne yomb na lool ci jamono ji nit ñi nga ñëw ñu ne la murit saadix ñaar nag laa ko seet laa ko étudier man bu la sëb sëriñ ne murit saadix daal ñaar yi moo am dafay bëgg nga góorgóorlu ci melokaan yi nga nekk wala mu lay jay léegi nag yow yaay xool ba xam yow ban nga ci ndax nit ku ne la Cheikh Moustapha al Karim waxoon war nga am sa seetu bopp xool yow yaay kan murid saadix sëñ Tuubaa tënkono neew na sifaatu saadixil murid bi ixtisaar arbaxatun nasatun xaw faxtiraar waaw way na ko ngir bañ ñu trompé wu kon yim ci wax rek mooy doon ñeenti melokaan yi asiqu fi mahabati sayq bëgg sëriñ bi mbëggeel gu amul dayoo buñ nee sëriñ bi nag mooy càllale gi ci la sëriñ bi tànnal mooy sëñ Tuubaa beneen bi ci des mu ne su mamti saali amrihi ay su warat taqoog ay ndigalam ak fu mu mën a rote doo delloo ndigal ci sa diggante ak sëriñ bi ak bi gën a jafe nag mooy tarkul ixtiyaar mutlaxan wala bi baati alayhi fi ma xatraw bàyyi gaaral deng sëriñ bi mu ne ab murit du ko def waaye nag bokk na ca wa maahu salabul ixtiyaar li husni zannihi bila inkaar ànd ak rikkiku ci di tànnal sa bopp te rafet njort ci la sëriñ bi di tànn kon bu nu defee sunu jàngat rek ci jamono yi ñu toll ki fi nekkal sëriñ Tuubaa nga xam ne mooy murit yëpp ay nit taxaw ne ay murit lañ te bu waxee ñu ne mënoon naa def nangam kon ñooñu sëñu ñoo àtte waaye dañuy wax ne ñii de wax nañ ne ay murit lañ waaye ki doon am murit moom sëñut sëriñ mi di wax mu di ca teg benn baat kon maam Cheikh Ibrahima Fall li mu wax ne moom boo nee jébbulu naa ba noppi naan sëriñ bi gërëm na ma ak am naag taalibe ñàkk nga ko loolu moo fees dell ci jamono ji ñenn ñi li leen ci borom xam-xam yi di wax ca lañ di sukkandiku mooy sëriñ benn lay doon ndax murid di sëñ Tuubaa mooy seen sëriñ waaye kim la booleel nag mooy sëñ Tuubaa ci yow ndax moo lay tarbiya di la tarxiya di la maraleeg li sëñ Tuubaa def ci moom te ma gis man ki ma gën a jege te ma sañ wax ko muy Cheikhouna Omar Diop ni mu jébbaloo ci Cheikh Moustapha al Karim moo gën a tar fopp ni mu jébbaloo ci Cheikh Ahmadou Bamba ba muy jébbaloo ci sëñ Tuubaa def na ko woon jox la sama bopp di la liggéeyal ëllëg lu la suñ borom fayee nga sédd ma ca sëñ Tuubaa ne ko xaaral ma laaj ko suñ borom dox ay jéego julli ñaari rakka dellu si ne ko ndongal yi ana luy sëg bëgg mu ne ko jox la sama bopp maag lu ma am ak lu ma xam di la liggéeyal yow mal xiyaam lu la suñ borom fayee nga sédd ma ca mu ne ko sunu borom nee na ma nangul la ko noo tudd mu ne ko njugo xëri Jóob mu ne ko Omar afdalu min jugo fekkoon nga ma fi Seydina Omar fekkoon Cheikh yonante bi alayhi salaatu wasalaam bi muy jébbalu ci Cheikh Moustapha al Karim bi sëñ Moustapha ne sëñ Assane woole ma sa baay bi pënd bi wureegul sëriñ Omar du ma ne moo njëkk a jébbalu ci sëñ Moustapha waaye bokk na ci njëkk a jébbalu ci sëñ Tuubaa bi sëñ Tuubaa wanee gannaaw bi mu ñëwee dafa laxas kaala ji bi ko sëñ Assane woowee rek dafa jug daal di silmaxa ci sensé lambatu teg loxoom ca bañ njatt ga mooy jën yooyu ci buntu kër yi daal woo njaboot gi miras boppam daan ne borom jamono woo na ma te xuba ba xam dinaa dellu seen déet bi mu ñëwee jox ko kaala ga ne ko ba doom moom alali baay def moom may sax taaw ci mag ñi féete ma fa ma sa baay féete woon ma féete la fa la sa baay féete woon lépp lu la nar dar ci liggéeyub sa baay bii ba mu nar a am gàllankoor na ma dal man Omar tàng des fi eggale liggéeyub sëñ Tuubaa bi kon jàpp naa ne sëñ Tuubaa mooy ëpp sëriñam waaye jaante gi mu jaante ak Cheikh Moustapha mii ak yeneen yundul wax moo gën a tar ni mu jaanteeg ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba moom yoon moom sëñ Omar nag dafa bind loo xam ne sañ na maa wax ne loolu mooy yoon wi mooy murit kii laajte lan mooy am murit
muy benn téere boo xam ne daf ko tudde nasihatu kaatib ci laa jàngate ne nake nit ki ak maqaama moo mën a am laa biiree passé wula ndax sëñ Omar sëñ Tuubaa ko tànn xaroo ko ne fi jawaab bi xilli naa Omar Diop baat bi ñëpp daw di wuti ci moom te mooy suñu borom di ko jox buy garaat bu réy muy murid sadiq mu teg ca al muridu sadiq baat ba nga xam ne moom ñaanal bi ñoo fay dajee ak atteb suñu borom bi buñ la xayma nga muccoon ci digganteeg mbokk yi suñu borom lam la santoon sa kéemtulaay kàttan def nga ko muy jubóom nga ak suñu borom ci lim la sant ak mbokk gi ci dëkkandoo gu rafet yërmande yàlla mën na laa dal nga tàbbi àjjana kon ilal jannati awi naar ñaar yooyu rek moo fa des mu daal di jël ñeenti aaye alquran moom Cheikh Omar ngir jàngale ci benn baax teftal ca ay hadis daal di wax ne yaa ayyuha alladina amanu atihu llaha wa atihu rasul wa uli amri minkum yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla topp leen yàlla te toppe ko ci sunna si yonante bi alayhi salaatu wasalaam ak ñi méngoo seeni mbir ñooñu nag bu ñu ko jagleel kuy sol dara sol mbaxana kaalawu rek mën nga sol costume te bokk ci ñi nga xam ne ulul amri minkum ngay doon moo tax yonante bi ne woon ku wuuteeg buur wuute nga ak man ndax buur bi mën na doon njiitum réew ba noppi di atte li yonante bi doon atte ndax nit ku ne mbooloo ma nga yilif mursal nga ca ñoom ndax yaa war a jot li message sub yonante bi ci ñoom kon ulul amri minkum mooy ñi nga xam ne kilifa yi nga xam ne dañoo teg seen tànk ci li yonante bi doon jàngale te jële ko ci sunu borom subhanahu wa taala waaye loolu mu tam te baneen bi ciy toppaat amul mu ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun yéen ñi nga xam ne gëm ngeen na ngeen ragal yàlla dëgg-dëgg ragal yàlla ndax su ngeen bëggee topp yàlla ala kulli xaal da ngeen koy ragal bu leen faatu mukk te nekkoo leen ñoo xam ne ñu wommatu ngeen di doon boobee it balaa am da ngay am esel yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wattaqu ilayhil wasila yéen ñi gëm yàlla kon wut leen sëriñ boo xam ne moo leen di tegtal nu ngeen di fexe ba ragal yàlla ngir ngeen mën a topp suñu borom subhanahu wa taala te topp ko ci sunu seen alayhi salaatu wasalaam daal di wax loolee munta nekk ndax nit ki munta am sëriñ te yaa ayyuhal lazina amanu wa kunu ma'a saadiqiin nekk leen ñoo xam ne ñu dëggal ngeen di doon kon da ngay dëggal ci sa diggante ak sa sëriñ ba doo ko linkaar mu tegtal la nga ragal yàlla mu tegtal la nooy toppee yonent bi ngir nga mën a topp yàlla subhanahu wa taala sëriñ Omar nag xam bi maanaam àddina lëndëmi àddina ji ñu nekk ak jafe-jafe yi am mu daal di wax ne lii ma wax muy aaye alquran yii ngir nu topp yonante bi wa man arada an yuti allaha wa rasula sallallahu alayhi wa sallam fi hadi zamani bil iltifati falyakun bi yadi seyxil murabbil mursidil kaamili seyxi ahmadou bamba xaadimu rasul daan na képp koo xam ne nam ngaa topp yàlla toppe ko ci sunna si yonante bi alayhi salaatu wasalaam ci jamono ju lëndëm ji ci lu dul ngay gestu na nga wut sëriñ bu mat sëriñ bu jub tey jubal sëriñ bu yaru tey yare daan ne sëriñ boobu benn la ci kaw suuf te mooy sama sëriñ daan ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul loole nag boo ko bëggee muridan lahu wa mutihan li awamirihi melokaanu taalibe goog nee na da nga koy topp ay ndigalam muridan lahu nammeelu xol ngay am ci moom ba sa xol du deng sëriñ bi wa mutihan li awamirihi say cër du lànkal sëriñ bi benn yoon mu daal di wax ne wa man arada zalika fal yanzur wal yufakkir qawluhu al mubarak lii nag képp koo xam ne namm nga lii nii ala kulli haal kon da ngay xalaat nga xool waxam ju tedd ju sell ja lam ne woon al muridu ka misil may ci bayna yadi xaasili am murid daal day mel ne ab néew ci kanamu ka koy sang du sañ a wax fenn fu ñu koy jëmal wa aydan ba tey ab murid ni mu war a mel mu daan ne huwa allasi laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'an ab murid daal ki ñu naan ab murid la mooy ki nga xam ne du moom ci boppam dara te deesu ko moomale dara du moom ci boppam dara mooy temps bi mu am temps bi bu sëriñ bi xasee woote amoo deng-dengi mënoon naa xaar mënoon naa def nangam wuy ji rek mooy ndigal bi deesu la moomale dara muy alal ji ngay liggéey di ko yaxantu bu sëriñ bi laajee sañoo caa wut looy deng-dengal moo tax sunu maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon baat bu am solo wax ne ah doom kóllëre day tas kër ñu ne ah kóllëre ak ni mel mu ne waaw ndax saa soo jëlee doom yi jébbal ko way kóllëre am juróom-ñaar fukki at say doom toll ci ñeent fukki at sab sëriñ wooteeb ruuj say doom seenub sëriñ wooteeb ruuj sa toolu sëriñ bu dee yow dong dana booy
kon bu tas sa kër sëñ bu tas yaa ko tas. sëñ Omar waxaat ne ab murid daal wa ama saadixul muridu huwa lasi laa yuridu ila allah mooy li ma doon wax léegi. sëñ Tuubaa moom li mu indi muy baatu murid bi mooy ki nam ma am yàlla mu ne ki dëggal daal murid bi nga xam ne dëggal na dëgg mooy ki nam ma am yàlla subhanahu wa taala. yàlla nag dafa am ci ay calculateur yoo xam ne ci lañ koy amee mooy lii muy jàngale du caa gën a da ngay toog ne am naa yàlla. mu wax nag moom mi nga xam ne dund na murid gi wa amal muridu lati qiila annahu qaa'ilu suluk man aada nafsuhu wa atbaahu bil juu'i wal xatasi wa sahri wal ihtisaali anil xalq wa qiilatil kalaam. sëñ Omar nee na ki nga xam ne nee nan ab murid la day noonoo bakkanam day sonnal jëmmam ci xiif ak mar ak fon guddi ak beru mbindeef yi ak néew ay wax daal di wax loo xam ne nag damay wax ne dafa solutionné àdduna ndax cooli benn lam du yëngu ñaar rek mbir moo gis ñaar la. sëñ Omar ne wa iza tazakka li shayqi yaqulu ana zalimu ala aqi nee na bu fekkente ne dangaa nar a coow ak sa moroom wala nga nar a jàmbat muy foo ko ubbee rek mën na fa nekk ba ci suñu politiciens yi ba ci ñëpp juge beeg koo mën a dem di yóbbu sa mbokkum jullit di ko kalaame loo xam ne nattu mën naa am ca moom nee na yet neel yow yaay aji tooñ ana zalimu yaay aji tooñ. daal di wax nag ne li nga xam ne moo fees dell jamono wa iza tazakka li sayqi yaqulu ana zalimu ala aqi waaye nag wa mata kaana muridan mustadiqan li nafsihi radiyan anha yantasiru laha isa asaha ahadun min ixwanina fala yuflihu wala yazamu li hadha tariq rahihu. nee na murid bi daal bu nammee jël boppam di ko dëggal di gërëmloo ay jëfam di dimbali ko bakkanam ci lor yi muy lor doomu aadama yi mbokkam yi mu defe na loolu mooy dëgg te delluwul gannaaw benn yoon nee na kooku du xeñtu xetu àjjana te du texe ndax nag li haza tariq adimu rida anil nafs yoon wii sëñ Tuubaa da ko sose ci ñàkk gërëm sa bakkan. loolu moo taxoon sëñ Tuubaa waxoon mag ñi ne saxaaba yi ñooy seeni baay loolee ab junj lay doon ne la saxaaba ya daj loolu moom mi daj da ko ndax keroog bi mu joxe sëñ Tuubaa boppam ba mu tarbiyoo ji ba ñëw ay mbokkam dañ koo hamburger ber ko mu ne ca xunt ya benn mbokk mu jigéen a ko fa doon fekk di ko dimbali te bañ ko yëgee dañ ko tàndar yóbbu ko ca pénc ma alamaan ko nangu lemi tënkam alamaan ko ngir dimbali nga doon dimbali sëñ Omar ci bambaw gi bambaw ji ndax boobu dañ daan wax naan diw bamba jiwu na. nee na yoon wi dañ koo gërëm ci ñàkk dañ ko sose ci ñàkk gërëm sa bakkan foofee rek mën nga fee atte woo ki naan am murit la ak ki doon murit ki nga xam ne moom bu sëñ bi waxee mu indi li ko arrangé kooku moom neel kii rek nee na am murit la. waaye ki nga xam ne moom waxi sëñ bi la sëñ Cheikh Mbacke waxoon na ñaar ñii dajale naan mboolem yiwu àdduna ak alaaxira murit bi nga xam ne jàpp na ba sell fas yéene jàng xasida ngir sëñ Touba nee na ba mu ubbee xasida ba dajale na mboolem yiwu àdduna ak alaaxira. nee na murit bi nga xam ne sëriñ bi daf ko jox ndigal bi sëriñ bi waxee tuñu sëriñ bi wàcc ay tuñoom yëkkatiku ngir fas yéene jëfe ndigal la boole na yiwu àdduna ak alaaxira loolu mooy yéene nag. waaye yéene du sëriñ bi wax nga naan mën na yéene naa loolu du yéene jay sa bopp la sëriñ bi kay day wax nga fas ko yéene dem ba tëri tëj la Seex Mustafaa Karim waxoon ci màggul Daaru Xudóos gi rek koomul paas si toppal yoon di dox rek ba fa la fajar fekk kookoy ki yéene. kon am murit tangoog soo bëggee xam lan mooy am murit mu teg ci nag loo xam ne lu am solo la wa min alaamatil muridi yow mii laajte mandargay am murit sëñ Omar ne ki nga xam ne dañ ne qaa'ilu suluk la dafa soobu doon am murit an yakuna saaqitan ala nafsi koo xam ne la day ŋàññ boppam du gis darajay boppam ci dara xoolal maam Cheikh Ibrahima Fall njëkk sëñ Touba ci wan askan la bokkoon nga xam ne mënoon naa doon nitu àdduna yi nga xam ne ñoom la ñooy buur yi ndax ci ñooñu la gënoon a jege waaye bi mu joxee sëñ Touba boppam dafa tànn lañ wax ne moo gën a suufe ba nit ñi sax naan ko ab dof la mooy ŋàññi bakkanam ba gërëmul loowul bakkanam dara ci solinam talul dara lu dul liggéeyal sëñ Touba rek noonu la mag ña nekk woon sëñ Omar teg ci ne fa in zabba
fala yadabu ila iyaha moom daal bu fekkente ne nar naa ŋàññi nit ñi na ŋàññi boppam daan ne fa wa in taallama fala yatrama ila alayha su naree yedd kenn na yedd boppam wa man ghadiba fala yaqdam ila iyaha su naree mere kenn na mere boppam wa man lam yakun kazalika fa laysa min zalik nee na koo xam ne meloo na nii bokkuloo ci ñi nga xam ne doona soobu ne ay murid la daan ne fa zaliku ma daama fi qalbi sayun min asaayi dunyawiya fa huwa mahjubun bi zalika sayun anil aq ki nga xam ne daf ne am murid la li feek as lëf ci àdduna mi ngi ci xolam nee na kooku ku nu yiir la ci yàlla wa mata kaana fi qalbi zalika xayrullahi taala fa huwa mahjubun anil aq ki nga xam ne daf ne ab murid la leneen di nekk ci xolam lu dul soobu jëm ci sunu borom subhanahu wa taala nee na ku nu yiir la ci borom wa zalik mu ne ki nga xam ne dafa soobu nag jox lépp sëriñ bi du ko linkaar ci dara nee na kooku daal yutihi laa fi dunya tajalli wala huwa fi laaxirati ahlul maqaamaati moom mi nga xam ne dafa mel noonu nag mooy melokaanu mag ñi soobu te linkaarul sëriñ bi benn yoon yëkkatiwul kàddoom teg ci dënnam na mooy murit bi nee na yàlla dana ko jox maqaamam tajalli te loolu maqaamam mu rëy la ëllëg yowmal xiyaamatil akbar wa mata maala xaddu zalik lil jaahi wal riasati inqata ani tariq mu waxaat ne ki nga xam ne daf ne am murit la ba noppi xol bi ak càng nekk ca wala daraja nekk ca mu ne ku dagg la ci yoon wi loolu la sëñ Omar jàngale ci ni ma déggee li ngeen doon compensé di ko laaj pour nit ñi xam ne ñaara fi nekk ki taxaw ne man am murit laa ak ki doon am murit loolu moo sonal nit ñi booy dem ci télé yi booy dem ci ndaje yu bari day ñoo xam dañ murit laa ba noppi wax loo xam ne am murit ñi mu ko wax kon yàlla na suñu borom dimbali def nu ay murit dëgg-dëggi murit ni sëñ Abdoulaye waxoon na ay murit lañ te ay saadix lañ bëgg a doon sëriñ Mbàkke ñi ngi tuub kàddu yi bu baax a baax di ñaan suñu borom barke sagu Mbàkke nga damaa waxoon sëñ Abdou Samad sa kilifa bi ne ko man de sama maam daf maa yàq ndax daan wax ne kuy joxe kenn du tëj du rang te it yéenay sëñ Touba ñun ñooy seen alal yéen a ñu war a sàmm buñ fi ñëwee nga di nu tëju duñ fi ñëwati mu ne maa da ngeen a baax sax waaye fu ngeen dem da leen a neex ndax fi ne fépp a nekk ci yow mi loola nekk ci yow ndax da ngaa wax loo xam ne doomi Mbàkke yëpp kontaan nañ ci yaay sëñ Touba fii xasida yii sa kër lañ ko war di répété ak di ko fa jàng Mbàkke yàlla nga fi yàgg dama wax léegi Cheikh Amadou Bassir nii sàkkuteef gi sëriñ bi di sàkku ci ñun tey sëñ Touba ñun buñ ca naree tegaat leneen des nan ndax daaju kër sëñ Omar moo tax ma waxtaan ak xale yi léegi fas nañ yéene alxames bii di ñëw bu dee jàppandi na danañ ànd ak xale yi ñëw jàngal la daaju kër gi ba soxal sedd Mbàkke kon ñu ngi sant ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi. kon Mbàkke mel na ni toll nañ ci jërëjëf ji ndax jëf ji jëf nañ ko waaj ko biñ noppee ci bisu daaw ba ren jëfe ko nii ànd kook mbokki soxna yi nekk ci kees gële sa ginnaaw kon li ci des mooy àndandoo ñun ñëpp maase te déglu la ci kàddu jërëjëf yi. asalaamaaleykum. sëriñ bi mu ni asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp. nee na mi ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp. nuyu mbokki taalibe yi. nuyu mbokki taalibe yi. nuyoo bi maa ngi tàmbalee ci sama mbokk yi. nuyoo bi mi ngi koy tàmbalee ci mbokkam yii toog. di waa kër sëñ Mamor Jaara. di teg sama doom jee toog. di ci teg doomam jee toog. di sëñ Fallou Sidi di sëtub sëñ Abdoulaat. ak ñi mu àndal. ak ñi mu àndal. di sant waa daayira bi. di sant waa daayira bi. ci taxawaay bi. ci taxawaay bi. ndax liggéey bi yombul. ndax liggéey bi yombul. waaye Pastef moo tax ñu indi ko ba mu agsi fii. waaye Pastef moo tax ñu indi ko ba mu yegg si fii. di jël cantu daayira bi ak daayira yi fi teew yëpp. jël cantu daayira bi ak mbooleem daayira yi fi teew yëpp. di ko teg ci loxol jëwriñ sëñ Ahmed Thiam. di ko teg ci loxol jëwriñ sëñ Mouhamed Thiam mii. di ko xamal ne ko liggéey bi rafetlu naa ko. di ko xamal ni ko liggéey bi rafetlu na ko. am na ndigalul wéyal ko. am na ndigalul wéyal ko. ni ma
yeesale rek. comme ni mu ko daan yeesale rek. nee na noonu la ko yeesalewaat tey. moom daal mi ngi lay sant bu baax. di ko seereel mbooloo mi yëpp. di la wax ni daal taxawaay bii nga taxaw. am nga ndigalul yeggale ko mi ngi koy yeesalaat ci ni nga jiite kuréel gi bu baax. nee na mi ngi koy seereel mbooleem ñi fi teew ñëpp. sant nag ndax wax ji moom. nee na mi ngi leen di sant ndax wax ji moom. daa am wax yu ko jiitu. daa am wax yu ko jiitu. yoo xam ne bu xasee jib. te wax nag bu xasee jib. wax joo xam ne bu xasee jib. nee na wax joo xam ne bu xasee jib. muy alxuraan. muy alxuraan. ak waxi Serigne Touba. ak waxi Serigne Touba. daanaka jeneen wax da ci dul mën a tegu. daanaka jeneen wax da ci dul mën a tegu. ndax ñaari wax yooyu dañuy wax yi gën a kawe lépp. ndax ñaari wax yooyu dañuy wax yi gën a kawe lépp. kàddu cant rek lañ ciy def. kon nag moom kàddu cant rek la ciy def. ak ñaan. ak ñaan. di ñaanal mbooloo mi. nee na mi ngi ñaanal mbooloo mi. ñi nga xam ne suba ba léegi. ñi nga xam ne ci suba ba nëgë ni. ñi ngi fii jàpp ci liggéey bi. ñi ngi fii jàpp ci liggéey bi. ñi nga xam ne daaw biñ noppee ci cant gi ba léegi. ak ñi nga xam ne daaw biñ noppee ci cant gi ba nëgë ni. ñu ngi koy waajalaat. ñi ngi koy waajalaat. andi ko ba bis bi demee nii. andi ko ba bis bi demee nii. kon nag Serigne Touba mi am seen fay. kon nag Serigne Touba mi am seenug fay. yàlla na leen fay. yàlla na leen fay. yokk mbooloo mi. te yokk mbooloo mi. ni mu ko waxee rek. ni mu ko waxee rek. ñi fi teew ñëpp. Serigne Moustapha mii ci xasida yi lañ ko gën a xam. Serigne Moustapha mii ci xasida yi lañ ko gën a xam. ndax ni ñu koy yëkkatee da ko daan ànd ak daayira bi. ndax nii ngeen koy yëkkatee da ko daan ànd ak daayira bi di ko yëkkati. lépp luñ fay liggéey itam kenn mënu ko ci. lépp luñ fay liggéey it kenn mënu ko ca. bu dee lu jëm ci xasida yi. bu dee lu jëm ci xasida yi. kon nag mi ngi koy sant bu baax. nee na mi ngi sant ñëpp. sëriñ bi tax ñuy liggéey. sëriñ bi tax ñuy liggéey. te njariñam mooy suñ njariñul tey ak ëllëg. te njariñam mooy suñ njariñ tey ak ëllëg. ak cantam. ak cantam. ak ngërëmam. ak ngërëmam. mooy li nga xam ne. mooy li nga xam ni. moo ñuy jariñ tey ak ëllëg. moo ñuy jariñ tey ak ëllëg. kon nag yàlla nañ dajeeg ak cantam ak ngërëmam. kon nag yàlla nañ dajeeg ak cantam ak ngërëmam. aajo ji fi nit indi. aajo ji fi nit indi. yàlla na ko sëriñ bi saafara. yàlla na ko sëriñ bi saafara. maa ngi sant ñëpp. nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. jërëjëf Mbàkke.